asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di dikk ak yéen seen chaîne bii ñuy wax Xayrul Wara TV di ànd yéen ci téere bi ñuy wax Nuurul Yaqiin di wax ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi mi ngi wax ci ziwaaju Abdullahi Abdullah mi nga xam ne mooy waajur yonent bi alayhi salaam biñ ko mayee soxnaam si ñuy wax Aminata. leçon bi ci loolu lay wax wa hamluha ak bi ma ko ëmbee wa ridaahu ak bi mu gënee àdduna nàmpal giñ ko nàmpal wa haadisatu saq sadri ak benn xew-xew bu amoon mooy ñu xotti dënn bi am luñ ca génnee. leçon bi ci loolu lay wax. bismillahi rahmaani rahim. kaana nekkoon na abdullah mi nga xam ne mooy waajuru seydina muhammad alayhi salaam ibnu abdul muttalib di doomu abdul muttalib moom abdullah nekkoon na min ahabbi waladi abihi ilayhi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko gënaloon ci ay doomam. bi mu demee ba nekk waxambaane fa zawajahu mu takkal ko jigéen bu ñu wax aminata bint wahbin di doomu wahbu mooy waajuru aminata moom la abdul mutalib dem ñaanal ko doomam ji di abdullah. wahbu nag ibnu abdi manaaf la di ibnu zahra ibnu kilaab. gis nga kon boo ko toppee aminata ci boppam mi jur yonent bi alayhi salaam di waajuram bu jigéen gis nga fi mu dajeek place yu bari fi mu dajeek doomam ji di muhammad alayhi salaam. fekk boobu was sinnuhu ay atam moom abdallah samaniya asharata sanatan la. samaniya asharata sanatan fukki at ak juróom-ñett muy 18 ans la am mu dem ñaanal ko soxna. wa hiya moom amina yawma idin jamono booba min afdali nisaai xuraysin mi ngi bokk ñi gën ci jigéenu xurays nasabat bu dee côté askan ñi ci gënoon a sell askan gën ko rafetle mawdian ak placement ci wàllu kalaas gi mu nekkoon kenn gënu ko woon a tedd ci jigéenu xurays yi. léegi nag wala ma daxala alayha ba nga xamee ne ànd nag moom xamalat la ëmbe moom amina bi rasulillahi yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi alayhi salaam istuwaaram lépp la ñuy jàngale ñu xam lépp ndax ñu gën ko fonk. walam yelbas yàggul dara abuhu baayam boobu abdullah antu wa fii ndeysaan mu faatu. kañ baadal xamli ginnaaw bi mu ëmbee bi sëhreen ba am 2 mois ñaari weer ci la abdullahi faatu bàyyi fi soxnaam mu ëmb ba am ñaari weer. wa dufina bil madinati ñi ngi ko rob ci dëkk bu ñuy wax madinatul munawwar booba tuddagu ko sax booba yasrib la tuddoon. inda axwaalihi ci ay nijaayam bani adiyin ibnu najaar. abdullah foofu la bokk ci côté yaayam mu demoon foofa nag jaar fa yàlla def feebar dal ko. fa innahu kaana qad zahaba bi tijaratin ila saam dafa am commerce bu mu doon jënd ka jaay yaxantu demoon saam ci réew ya nga xam ne ñoo nekk ca côté Europe. fa adrakathu daal di koy dab maniyatu ak faatoom bil madina bi mu agsee madina wa huwa raji'un fekk boobu jënd na marchandise bay ñibbisi jëm si Màkka. bi mu tollee madina mu jaar ci kër ay nijaayam feebar dab ko fa mu faatu. wala ma tammat ba nga xamee ne mat na sëkk muddatu xamli aminata diir bi aminata war a ëmbee mat na man na juróom-ñeenti weer wadda at mu daal di wasin wala daxaa doomam jooju. léegi nag ba mu ko wasine fas tabsara daal di kontaan al aalamu monde bi bi haadal mawludi ci nenne bi alkarimi nenne bu tedd bi allazi bi nga xam ne bassa weesaara na fi arjaihi ci ay goxi adduna bi yépp ruuxal aada bi ruuwu teggin ruuwu yar ruuwu xam-xam wa tammama makaarimal axlaaq mu mottali jikko yu baax yi nga xam ne moom la doomu aadama war a am. dégg nga ñu daal di koy fa lañ jaar xam jikko yooyu yëpp
ku bëgg a baax rek jikko yaa ngi noonu. wa zalik loolu kañ la kaana yawmal isniin bisu altine la gane àdduna fii rabiin al awal ci weeru gàmmu wa huwa yuwaafiqu as-sanata al ula première année min haadisatil fiili ci xew-xew ñayya histoire la woon boo xam ne benn buur bu nekkoon Yaman di Abraha demoon Makka day toj Kaaba gi ci at mooma ci la yonent bi alayhi salaam gane àdduna wa kaanat wilaadatuhu wasinam fi daari abi taalibin ci kër Abu Taalib di bàyyam bu ndaw bi shi'bi bani Haasim ci quartier bani Haasim seen quartier boobu fa la yonent bi alayhi salaam gane àdduna wa kaanat nekkoon na soxna suñuy wax as-Safaa mooy kan mooy ummu Abdurrahman ibnu Awf yaayu Abdurrahman ibnu Awf moo nekkoon xaabilatahu sage-femme bi nga xam ne moo ko doon taxawu ba mu am doom kooku moo ko taxawu. léegi nag wala maa wulida ba nga xam ne juddu na arsala daal di yónnee moom ummuhu yaayam Aminata li jaddihi woolu maamam Abdul Muttalib tubassiruhu di ko bégal ne ko sa doom ja am na doom comme sa sët juddu na am nga sët bu góor mi ngi nii fa axbala mu daal di daw ñëw masruuran mi ngi kontaan moom Abdul Muttalib ba mu ñëwee mu daal di ko téye wa samaahu mu tëdd ko Muhammad walam yakun nekkul woon haazal ismu bii di Muhammad shaa'i'an di lu siiw qablu avant lii indal arab ci arab yi waxuma amul woon de amoon na kay mais siiwul woon bariwul woon walakin waaye araada dafa namm dafa bëgg allahu yàlla an yu xaqiqa mu sottal maa qaddarahu li mu calculé woon wa zakarahu mu tuddoon ko fil kutubi lati ci téere yi nga xam ne jaat bi indi woon na leen al anbiya yonent yi jiitu woon ka tawraat nekk téere bu ñuy wax tawraat yàlla wàcce woon ko ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam wal injil yàlla wàcce woon ko ci yonent bu ñuy wax Isa alayhi salaam fa ëlhama yàlla nag moo sol jaddoho maamam Abdul Muttalib an yu sammiyoho pour mu tudd ko bi zaay tur boobu di Muhammad infazan li amrihi ngir wéyal mbiram bu mu junjoon waxoon ko wa kaana nekkoon na ummu ayman ci boppam turam dëgg-dëgg mooy barakatu alxabisatu waa Éthiopie la moom amatu abihi jaamu baayam la woon Abdullah moom mooy ki nga xam ne moo nekkoon xaadinatuhu di ki ko yar waaye wa awwalu man ardaahu ki ko njëkk a nampal ku ñu wax Suwaybatu nag amatu ammihi jaam bu jigéenu bàyyi taxam loon bu ñu wax Abi Lahab moom moo njëkk nampal yonent bi alayhi salaam aywa arridaa nampal bi ba mu gën a àdduna nampal bi nan la demee nag te ne war nañ ko nampal ay at ay weer yu bari ay at ba ci jege ñaari at wa kaana nekkoon na min aadatil arab bokk ci aaday arab seen aada an yaltamisu ñu daan wutal almaraadi ay nampalkat ñu wutal ko li mawaalidihim seeni nenne fil bawaadi ca dëkk kaw ya lu tax li yàkkoon na ngir na nekk nenn bi an jabalil waladi mu nekk nenn bu am jom wa kanu yaqulu noonu ñoom arab yi li naan wax mooy inal murabbiya nenn bi nga xam ne moo yaroo fi mu doon ci ville yi capital yi yàkkunu day nekk kaliyele zihni ko xaw a gàtt xel tuuti fatiral azimati koo xam ne daal dafay xaw a tayel décision dal du ci dogu bu baax ñu bëggoon nit ku ñor bu màggee nit ku way nit ku am décision nit ku am xel moo tax ñu daan nampalu foofu ci àll ba fa jaar daal di ñëw nag nisbatun ay jigéen min bani Saadi ibn Bakrin benn giir bu ñuy wax Saadi ibn Bakrin ñuy ñëw Makka yatlu bu na ñuy sàkku ak faalan ay nenne yurdi'nahum yoo xam ne leen di nampal ñu mën leen a fay ñu mën ci génn seen dépense jàppale seen borom kër fa kaana nekkoon aradiu nenne bi almahmud bi ñu sant bii di bu ñu gërëm di yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ndaki min nasibi halimata mi ngi bokkoon ci cëru alima ku ñëw rek laaj ne dañuy bëgg neen ñu ne bii moo fi nekk li ñu njëkk laaj mooy ana baayam ñu ne kii jiiram la baayam faatu na bu yàgg ñu dem ndeke alima ci boppam cëram la alima ñëw ñu jox ko mu jël di binti abi Zuaybin as-Saadiya ci ngir Saada la bokk moom Halimatu Saadiya wa ismu zawjiha turu borom këram moom alima Abu Kafsata lañ ko doon wooye Abu Kafsata waxu moom sax alisi mooy ki nga xam ne kaana nekkoon na Xurays waa Xurays
tansubu lahu di ko askanale ar rasul sallallahu alayhi wa sallam kañ xiinama yuridoona saa buñ bëggee al istihza bihi mokki ko di ko ñaawal fa yaqulun ñu naan haza ibnu abi kabsate haza ibnu abi kabsate ki doomu abu kabsale yu kallimu day wax mi ne samay jële asamaan di ñaawalaatee waaye bañ ko yóbboo durat ñu sotti albarakatu barke ala ahli zalika al bayti waa kër gii di waa kër fami alima yàlla sotti fa barke ngir ne fa nenn bu tedd bi wàcc ñoom ñi nga xam ne allazina ardahu ñoo ko nampal muddata wujudihi baynahum diir mu nekk seen biir xéewal yi sotti 100%. wa kaanat al muddatu diir ba mu fa nekkee diir namp ba ak yar ba tarbu ala 4 sanawatin matoon ëpp na ñeenti at lépp xéewal yi ñëw léegi nag am lu xew bi mu nekkee xale bu góor bu toll ci ñeenti at hadisatu saq sadri mooy benn xew-xew ñu xotti dënn bi am lu ci génnee nee na wa xasala lahu arrivé woon na ko moom yonente bi alayhi salaam wa huwa baynahum boobu mi ngi ci biir fami alima hadisatun benn xew-xew muhimatun ba am solo wa huwa saqu sadrihi mooy xar giñ xar dënn bi wa ixraaju xal saytaani génn ceeru saytaani min ci xol ba parce que xol ka saytaane am na ci cër lépp lu tegtale soxor lépp lu tegtale siis lépp lu tegtale nay lépp lu tegtale bëgge lépp lu tegtale kiñaan lépp cëru seytaane la fa ahdasa zalika loolu nag xar-xaru xol booba daal di sos inda xalimata ci alima xawfan tiitange fa raddathu mu delloo ko ilaa umihi yaayam ba mu demee wa haddasatha mu nettali ko qaa'ilatan xalima mooy wax nee na baynama huwa ba nga xamee ne moom Muhammad sama doom ji wa ixwatu ak mbokkami frère am yi nga xam ne ñoo maasee bokkoon di namp ci man fii bahmin la naa nekk ci suñ benn tookër mooy boo demee ci dëkk yi dañuy am tool bu ndaw ci ginnaaw kër gi ñàkk ko nga xam ne xale yi mën nañoo sàmm ci biir duñ dem ci àll bi loolu mooy tookër foofu lañ nekkoon di sàmm xalfa bu yooti naa ci suñu ginnaaw kër yi ci saasa rek ata daal di ñëw aquhu frère am bi mu bokkoon di sàmm xale bu ndaw bi yaadoo mi ngi daw fa qaala lii mu ne ma wali abihi maag baayam abo kabsa mu ne zaaka aqi sama frère ba xurasien bi Muhammad xat axazahu da koo jël rajulaani ñaari góor ñoo ko jël alayhima ña nga sol siyaabun ay yëre biidun yu weex tàll fa addi jaahu ñu daal di koy tëral fa soqa ñu xotti batnahu biiram fa huma ñoom ñaar ye sootaani ña ngi koy caw ay yar ndeysaan xale bi dafa tiit mu daw ñëw Halima nee na fa xarajtu ma génn anaaman wa abuhuma baayam abu kabsa ndax waxoo dem gàttandu ko fa wajadnaahu ñu fekk ko muntaqi'an mu changé carrément lawnuhu couleur yaram bi faltazamtuhu ma taf ko ci sama bopp waltazamahu taf ko ci boppam abuhu baayam abu kabsa fa qulnaa lahu ñu ne ko maa lak lu xew yaa bunayya sunu yow sama ndoom fa qaal mu nettali moom Muhammad alayhi salaam mi ngi nettali li ko dal nii booba 4 ans la am mu ne jaani dafa dikk ci man biñ dee sàmm rajulaani ñaari góor alayhima ña nga sol siyaabun ay yére biidun yu weex fa qaala daal di wax ahaduhuma kenn ki li saahibihi morom mi ne ko huwa ndax kii la xam na ko naam moom la kii la xamee naa ko moom la rek fa aqbala ñu daal di ñëw yabtadiraani daal di ma njëkkalante fa addi jaane ñu tëral ma fa soqaa ñu xotti batni sama biir fal tamasa ñu làmbatu fii ci sama biir bi say am benn affaire dañ ko dajee fa axasah ñu daal di koy jël wataraaxaw ñu sànni ko wala adri xawma ma huwa loola lan la lii daal moo ma dal wassalaamu aleykum wa rahmatullah